أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد نعمده ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi mbokki taalib yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul aam li tarixa bi Muridiyya Sëriñ Muntaxa Basiir suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. di nuyu waa dëkk bi di Touba Jama Cadda. ñu indi woon fi daayira Safinatul Amaan comme ni ko baaxoo defee fukki fan ak juróom yu ne ñu daje ci yenn ci daayira yi nga xamee ne ñoo lënku jokk ci daayira Safinatul Amaan bi nga xamee ne moo nekk fii ci Touba Lambaye. tey suñu borom dogal ñu ñëw fii ci Touba Jama Cadda doon ànd ak ñoom liggéey bi. ginnaaw bi nga xamee ne jàng nañ alquraanul karim, jàng fi lenn ci ay lim ci xasida yi, bu nu paree li mujj ci jataay bi ñu koy amal ni muy waxtaanu diine di waxtaanu soññeen te sunu biir comme ni ñu ko sunu borom subhanahu wa taala digale muy wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. mu mel ne ay jullit mënuñoo ñàkk a fàttalante ci ginnaaw boo xamee ne daje nañu faw ñuy fàttalante lenn ci li nga xamee ne moom lañu sunu borom subhanahu wa taala digal te Serigne Touba jàngal ñu ko mu nekkam njàngale mu leer. tey jii nag ñu fas yéene waxtaane Serigne Touba ak alquraanul karim ak lenn ci li nga xamee ne sunu mag yu baax yi nga xamee ne ñoo toppan Seexul Xadiim te bàyyi ko woon fii ci goxub Lambaay ni ñu toppe woon alquraan ci njàngalem sëriñ bi, cër ba ñu ca amoon ak ñun fan lañ ci toll ci jamono jii. waxtaan woowu nag noo ngi ci fas yéene ànd ak sunu mbokk sunu xarit Sëriñ Jayloo dëkk fii ci dëkk bi waaye nekk jàngalekatu alquraanul karim fale ca Kër Sàmba ca dëkk bu ñuy wax Njaasaan. moom lañu fas yéene àndal ak moom ci waxtaan wi. kon su ko defee ñuy soññuwaat mbokki soxna yi ñu xaw a diglu tuuti ndax li ñuy waxtaane nekkul lu yomb, nekkul lu ndawit, ndax mooy li nga xamee ne jullit bi ci la mën a jàpp ci bu ko xamee nan la mën a doxe ci àddunaam. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Serigne Touba rek suñu ko waxee tudd alquraan, suñu tuddee Serigne Touba rek suñu xel dina dem ci alquraan, waaye rawatina buñ ca toftalee loolu kon loolu lu mat a bàyyi xel la. ndax sëriñ bi dundam gi yépp alquraan la. jàppoon na ko, am na fu mu ko fekkoon, ña ko yoroon wala ña jamononte na ci jamono jooja am na nun ko yore woon, taxut dëgg-dëgg ñu dundal ko nan ko war na dundale. waaye sëriñ bi ba mu ñëwee am na fu mu ca tollan, am na nu mu ko dundale woon ba jamono ji loolu mooy dox. ginnaaw waxtu wi dafa xaw a xat, dañuy jox sëñ Jay mu dugg ak ñun ci waxtaan wi. sunu paree jox Sëriñ Murtala Badiane moom it
mu def ci taaliq sunu paree jox kilifa yi ñu ñaan ba beneen yoon incha allah kon sëñ Ndiaye bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب قدنا إلى عصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا ووكيلنا في سفر وعذر أنت وأنت قوسنا من ضرر بوكي جلدي mbokki taalibe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di baal ñëpp àq waaye di baal it ñëpp àq di ñaan suñu borom boole ñoo njéggal di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim suñu borom yàggal ko fi te mu wér ba mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko yoonu jullit suñ borom tawféexal ko ba mu yeggal ba naal yeneen i naal te ànd kook jullit yëpp rawatina taalibe yi noonu it lañ koy ñaanale xalifaab Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifaay diine yëpp fun mban di nekk ñu fas yéene waxtaan rek lu am solo loo xam ne jamono da koy soxla ñu koy andi di ko waxtaane muy Seexul Xadiim ak alquraanul karim nekk loo xam ne mooy njariñul àdduna ak njariñul alaaxira muy alquraanul karim alquraan nekk loo xam ne lu yàlla bind alquraan a ci gën ndax alquraan melo la ci meloy suñu borom yi tabaaraka wa taala nekk tamit cërëb jullit yépp ba tax na yàlla mi ko bind gënal ko wàcce ko ci tamit ngën gi yonente bi alayhi salaatu wassalaam waaye jagleel ñu ko ñun jullit yi muy alquraanul karim ba sëñ Tuubaa wax ne huwa sifa min kulli daa liman alayhi ixtamada wa man aba uturida sa asratin wa naddabi alquraanul karim mii kat mooy saafara bépp jàngoro moo xam jàngoro ju feeñ la moo xam jàngoro ju nëbbu la képp koo xam ne jàpp nga ci di nga am texeg àdduna waaye di nga amit texeg alaaxira te képp koo xam ne waggar nga ko doo daje tiisi àdduna waaye doo daje tamit tiisi alaaxira alxuraan moomu nag digganteem ak sëñ Tuubaa lu yaatu la lool ndax xam ngeen ne sëriñ bi laata muy feeñ am na ay sëriñ soo xam ne ñoo ngi fi wan di jàng alxuraanul karim bu baax di ko man di ko mokkal waaye jamono di dox ba noonab yàlla bi suñu borom tabaaraka wa taala muy noon bu mag muy iblis ñëw ba wàll si ci géewub yàlla boobu ba bëgg koo xajamal nga xam ne sëriñ bi fi mu fekk alxuraan tumuranke wan na lool ndax daana fekk doomi soxna yi nga xam ne ñoom la yàlla dogalal ñu yoran alxuraan te joojee jamono xamuñoon wàccuwaayu alxuraanul karim dan ko daa taaxuraane di ko laawaane di ko teg foo xam ne yellut ba alxuraanul karim ci misaal jël ay bagaasam bëgg a gàddaay jullit yi waaye fi ko sëriñ bi fekk ne ko yow kat
yelloo woog li la doomi soxna yi def nga xam ne ca joojee jamono dan naan am kaang moo am ci tund sàngam kaang moomu dey la muy def alxuraan mooy da ko daa taaxuraane day sol caay ju mag takk ay càllala ay jóllal maanaam ay càllala ci ay tànkam di dem ci pénc yi ñu koy tëggal muy fecc di wane ne moom kat ku mën alxuraan la yooyu yépp doomi soxna yi daanan ko jëfandikoo ca joojee jamono waaye ci ñàkk nga xam ne ñàkk noonu xam war maam daa nga gis jëmm joo xam ne day tegale ay kaamil day nekk ci néegam di jottali ko dara ci kaw du ko mën a jot mu tegale ay kaamil joggi ci bu nee ko li nga def lu ko waral mu ne kaamil la ci kaw kaamil kon war di jaay maanaam mokkal gi nga xam ne mokkal na ko alxuraanul karim di wax ne kaamil la ci kaw kaamil loolu du war a may alxuraan foofu nag fi la sëriñ bi fekk alxuraan mu tumuraanke lool ba wan ginnaaw jullit yi ba ne rëbb jullit yépp moom alxuraan ne mbugalam yàlla dina dal ci ñoom waaye sëriñ bi fekk ko fi jël ko teg ko ca kaw nga xam ne sëriñ bi bi mu ñëwee xool fi doomi soxna yi nekk ak alxuraan sëriñ bi nam def mooy fonk alxuraan bu baax a baax xam ngeen ne sëriñ bi dégg ngeen ci histoire ñu ne daawu tëdd ci ko ab lal yi nga xam ne moom la ko maam Cheikh Anta daa defaral wala daa wutal ak Cheikh Ibrahima Fall da koy duy alxuraanul karim ba mu fees muy tëdd ci suuf boole ko takk ndiggam di ko tagg ci naa ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téerab yàlla bu màgg mi jóge ci aji màgg ji jaar ci aji màgg ji na nga xam ne yaay sama xarit yaay sama wéttal yaay sama doktoor lépp lu ma soxla ci yow laa koy sàkkoo sëriñ bi foofu la jaar ak alxuraan di ko liggéeyal ci ay guddeem di ko liggéeyal ci ay bëccëgam nga xam ne nee na ni mu jàppe woon ci alxuraan mooy gumba goo xam ne daa ànd ak ki koy wommat mu jàpp ci aw yatam ñu jaar ci digg manding moo xam ne daa am ay kamb am ay jaan am ay jiit mu ne gumba gi jàppal ci sama yat wii boo xoolee nag ba ma wàcc la da nga xam ne da nga daanu ci kamb gi xam ngeen ni gumba gi ni muy téye yat wi ak farru gi mu ciy am sëriñ bi nee na noonu laa jàppe woon ci alxuraan maasikan bil kitaabi maska dariri bi yaddil qaidil basiril muhini wala nashiri wala muhini waaw nee naa ci alxuraan laa jàpp bu dëgër ni gumba googu nga xam ne dañ koy wombat mu jàpp ci yat wi farlu gim ci am sëriñ bi nee na bi ma ñëwee noonu laa jàppe ci alxuraanul karim noonu lay def di liggéeyal alxuraan nga xam ne sëriñ bi léppam rek alxuraanul karim la dégg nga mu ne kitaabun bihi narju min allaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa oxra min al karbi nee na alxuraan mu tedd mii nee na ci moom lan yaakaare texe adduna ak texek alaaxira waaye ci noonu la nekke nga xam ne sëriñ bi fonk gi alxuraan tax na fépp foo xam ne sëriñ bi samp na ko def ko daara def maanaam def fa ab dëkk def na fa daara joo xam ne dañ fay jàngale alxuraan waaye def na fa néegab yàlla boo xam ne tamit dañ fay jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala waaye def na fa daara joo xam ne daaray tërbiya joo xam ne dañ fay yar nit ñi ginnaaw boo jógee ci daaray alxuraan ji ba jàng ba xam li nga war a xam ñu yóbbu la foofee yar la ba nga mën a jaxasoog waa àdduna wala ba nga mën a jaxasoog nit ñi waaye noonu la jàppoo alxuraan jàppoo ko noonu ba yàlla mi nga xam ne moom alxuraanul karim yëkkati ko may ko ko yonante bi nga xam ne moom la yàlla jaarale woon ci alxuraanul karim yëkkati alxuraan may ko sëriñ bi moo tax sëriñ bi sañ a wax ne malakanil quraanu xaqan qaddama yàlla moom loo na ma alxuraan ca bu yàgg ca lu jiitu moom googu nga xam ne nag sëriñ bi moom na ko alxuraan ci worma jum ko jox ak yitte jum ko jox ak sàkku gum ko sàkku tax na moom gi li ko firndeel bari na ndax am na ku ñuy wax sëñ Muxsin Jóob dëkkoon ndar am ndar la woon dafa mën a bind alxuraan lool man koo jàng
yaayam daa di wax Muxsin ne ko sëriñ bi ci njaareem dey bu ma sañan di nga ko bindal ab kaamil dem joxi ko ko. Muxsin naru ko ci ab xolam waaye xamul lu muy tontu waajur yi mu ne ko waaw baax na waaye naru ko. Sëñ Muxsin Jóob waajuram soññ ko ci waaye waaw rek la koy wax. waaye sëñ Muxsin menn mbokkam daaraam nekkan am kaang man alxuraan lool yàlla dogal mu faatu. sëñ Muxsin Jóob gis ko ci ay nelaw daa ne ko yow dey ku mënan alxuraan nga lool rafet le woon bind lool ala noo def ak sa alxuraan jooñu. mbokkam daaram moom ne ko dey na nga xam ne fii ci bàmmeel dey na nga xam ne alxuraani sëriñ bi moom lañ fii laaj nga xam ne yàlla may na ko alxuraan ba mu wér kéng waaye loolu firndeel na ne sëriñ bi moom alxuraanul karim. nga xam ne sëñ Muxsin bi mu yeewoo ci gént gi daa bind ab kaamil ba mu mel na mu war a mel mu dem njaareem ca sëriñ ba ngir yeti ko bi mu yeggee bi mu joxee sëriñ bi loxo rek laata muy wax dara la ko sëriñ bu tedd bi ne ko Muxsin ana noo def ak gént gi mu daal di koy jox kaamil bi sëriñ bi. bi mu ko joxee sëriñ bi dafa jël kaamil bi teg ko ci am ndoddam loolu la Cheikh Abdoul Ahad wax nee na bi mu ko tegee ci am ndoddam araf yépp ñoo njëkkante noppub sëriñ bi waaye sëriñ bi nee na ko Muxsin kaamil bi wow na lool waaye day kasabtum ji ci suuratu Baqara rek deel ju tooy jooju moom nga fàttee sàdda. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke nee na wallaahi ban ubbee kaamil bi day deel googu rek moom lañ ci gis ne sàddawu ko kon moom gi mu ko moom loolu firnde la ci. bokk na ci firnde ji ba tey ku ñuy wax sëriñ Njaasi Siise moom it ci ñi manan alxuraan la lool ban koy coow ban nay Njaasi Siise day mokkal na alxuraan lool mën naa bind lool waaye sëriñ bi bëgg gi mu bëggan alxuraan tax na fépp fu mu dégg ku ne mën na alxuraan balaa xolama sedd dana woo kookee teral ko wala dana woo kookee xool ko ba xam li naan daa man alxuraan wér na wala wérut ndax sëriñ bi moom alxuraanul karim. ñu woo si Njaase mu ñëw sëriñ bi daan ne ko Njaase ñi nga wax ne day ku man alxuraan nga lool ñoom danoo xamal ni ñuy wax ak sëriñ bi mu daan ne ko Mbàkke ñoo ngi koy wax ndax sëriñ bi képp ku taxaw fi moom di xam-xam lu dara dootoo ko maanaam loola da nga koy fàtte ndax mbuut yépp ci moom la nekk. misaal ku ni wax sëñ Ahmadou Saw jóge woon na Maatam bëgg dégg ñu ne sëriñ bi ci njaareem day ku man alxuraan lu ku dégg arab la sëñ Ahmadou Saw jógee Maatam ne da koy natt ji ci làkku arab waaye bi mu jógee Maatam ba ñëw ba jox sëriñ bi loxo sëriñ bi daal ne ko ndongali foo jógee daal ne ko bismillaahi Cheikh Ahmadou Saw nee na bi ma ko joxee loxo laa fàtte mboolem ak liif sax nekkatu ci sama bopp bi sëriñ bi yëngal loxo bi daal di muuñ daal ne ko Ahmadou lu doonoon tànk yi lan moo doonoon yitte ji mu ne ko fi mu ne kay xanaa leneen la ñuy wax waaye yitte ji moom jenn la daal di koy jox boppam sëriñ bi daal ne ko Ahmadou Saw yàlla day bu doon jëmm wala moo xam ne day wàcc ci suuf di am ak njaboot daal di koy misaal boppam Cheikh Ahmadou Saw daal di jébbalu boppam daal di joxe boppam loolu nan ko gàttal taxu ñoo jóg. waaye si Njaase bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko nee nañu mën ngaa bind mën nga alxuraan mu ne ñii nga koy wax danoo amoon ay teggin déggan sëriñ bi mu daan ne ko Njaase taril ma Baqara mu daal di tàmbali Baqara ba mu jeex mu teg ci saar yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko ndigal mu tari ko sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg waaye Njaase na nga xam ne alxuraan wal hadiis wa manaafi'u daarayni liya wala lii alxuraan ak hadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak njariñul àdduna ak alaaxira Njaase man mii la ko yàlla teg ci sama loxo daat ne ko daa nga bind ay kaamil sa Njaase ne ko looloo doonan sama métier ci alxuraan ci laa daa dund saa bu ma masaa bind ab kaamil bu ma ko wecceekoo danaa ci mën a dund ren ba déwén te du jeex sëriñ bi jox ko këyit ak daan ne ko demal nga bind ab kaamil sa Njaase bind kaamil bi ba mu rafet ba mu mel na mu war a mel mu ñëw jébbal ko sëriñ bi bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko Njaase yi kaamil bi de woon na koŋ waaye Kajoor ga nga nekk kan nga gën a jigéel ci seex si sa Njaase ne teg
lim ku le ko sëriñ bi njëkk a laaj sax boo masaa bind ab kaamil ala lan la ci daa jox sëñ Njaase ne ko daana ma ci jox ñetti dërëmi ngurdu yooyu buñ ma ko joxee ci laay dund ren ba déwén. mu ne ko maanaam Kajoor gi nga nekk ala kan moo la fa gën a jege ci seex si mu ne ko ku ñuy wax sëñ Masamba Jóob Saam day jege naa ko lool. sëriñ bi daal di jël xalima bind aw këyit jox ko boole ko kaamil ba daal ne ko sëñ Njaase boo demee nga jox ko sëriñ Masamba Jóob Saam. ba mu ko joxee sëñ Masamba ba mu ñëwee Kajoor jox ko sëñ Masamba Jóob Saam daal di koy jox kaamil bi daal di koy jox mbind mi nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon daal ne ko sëriñ bi moo wax ne na nga teral kaamil bii. sëñ Masamba Jóob Saam daal di laaj sëñ Njaase Siise ne ko boo masaa bind ab kaamil ala lan la ci daa jox mu ne ko daanaan ma ci jox ñetti dërëmi ngurdu. sëñ Masamba Jóob Saam daal di génn ñetti téeméeri dërëmi ngurdu daal di koy jox sëñ Njaase Siise. sëñ Njaase loolu suum na am xelam ab xolam akum xelam mu daal di yëkkati kaamil ba bëgg koo jox sëriñ Masamba Jóob Saam. sëñ Masamba Jóob Saam daal ne ko araf yi nga xam ne moom la ma sëriñ bi jox doy na mu sëkk mën ngaa jël kaamil bi nga xam ne boole na ñaari bénéfice loolu firndeel na moom gi nga xam ne sëriñ bi moom na ko alxuraan ci jëmmi boppam tamit nit daana ko man lool nga xam ne jëmm jooju du taseeg maanaam doo xamagun sëriñ bi wala du déggagun sëñ bi alxuraan ci boppam mooy naan ñokket ci baatinam daal di dem kalaame jëmb jooju ak sëriñ bi ndax alxuraan xamal na ne sëñ bi rek xaman wàccu waayam xamal na tamit rek moom rek moo xam ak xam daal di alxuraan ci boppam daana kalaame nit ak sëriñ bi ci man gum ko man misaal doy na ci ku ñuy wax sëriñ Buuba Mbay ma nga dëkkan jandaate ca Kajoor la moom it mënan bind alxuraan lool mënan koo jàng waaye gisagutan sëriñ bi wala déggagu koon ci saayir alxuraan dem ne ko ku ñuy wax buuba dey ku ma man la lool ku ma mën a bind la ku ma mën a jàng la sëriñ bi daal di woolu sëñ Buuba Mbay bi sëñ Buuba ñëwee jóge njandaate wala mu jóge ci fenn ci ay dëkkam bi mu ñëwee daal di wax sëriñ bi daal di koy wax ne ku ne ko buuba na nga xam ne day alxuraan lépp loo xam ne aju na ci alxuraan jóge wala mu jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam man mii la ko yàlla jox daal ne ko buuba da ngaa xanaa xamoo ne dangaa mel ni koo xam ne dafa nekk ci toolab jàmbur di ko may am xëy nit nag boo nekkee ci ab toolam di ko may am xëy te yëgaloo ko ne ko maa ngi lay xëyal est-ce que dina la mën a toggal ab añ wala dana la mën a jox wàccal wala dana la mën a jox sa wàccuwaay woowee sëñ booba ne ko déedéet mu ne ko noonu la demee alxuraan jii nga nekk sama toolaab daal di ñu seq la ñuy seq sëriñ ba defal ko ay jagleel yoo xam ne yu yaatoo yaatu la kon sëriñ bi ak alxuraan foofu la ko fekkan waaye liggéey boobu tamit la ci doon liggéey ba yàlla cëral ko cër bu mag boobu ba may ko ko ba jaay ko ko ba sarax ko ko ba façon bu ne rek sëriñ bi yàlla mayee na ko noonu alxuraanul karim sëriñ bi nag léppam alxuraan la bokk na ci li ñu war a waxtaane làmbaay gii nga xam ne fi lan cosaanoo ñun ñëpp nga xam ne mooy daaira bi nga xam ne mooy safinatul amaan nga xam ne moo lëkkale mboolem daaira yi nga xam ne ñoo nekk làmbaay googu nag dañuy def ab jàngat ci bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ba woote wuy ji nga xam ne wuy ji woon nañ ko alalan lan bëggan liñ bëggan mooy fexe ba alxuraanul karim jolli ci tund wi nga xam ne fi lan bàyyi ko ndax tumuranke woon na fi lool ndax aw bayit woo xam ne maa ngi koy dégg Maam Musaa Ka di ko wax boo demee ci Saawu Sakóor ma ne war naa jamono jot na am ku feelu Maam Musaa sëñ Musaa Ka fi mu naan lislaam di jooy yëkkat gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay loolu jamono jot na am ku ko tontu ndax bi sëriñ bi wootee ci misaal sëriñ bi dey buñ ko doon séddoo du lu ñuy séddoo waaye buñ ko doon séddoo tund làmbaay kenn du leen ëppale ci sëriñ Touba ndax bi sëriñ bi wootee maanaam képp koo xam ne da ngay lim ñeenti ñii rek ci nga yem waaye ña wuy ji woon sëriñ bi ëpp na ñeenti ñooñu ñeenti ñi ñoo ci gën a siiw muy kan Cheikh Aliou Diouf Lambaye
Cheikh Ababacar Thiergane sëriñ Momar Mané Mbay maanaam ñett ñooñu ñoo ci gën a siiw waaye bi sëriñ bi wootee ñett ñooñee ñoo njëkk a wuy ji wala bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci histoire waaye lim ba yemut foofee ñooñee ba leen buur bi nga xam ne féttéerlu woon na saytaane dugg ko ba mu woote woon ndaje mu rëy moomee ñooñee woote woon ba mu leen waxee la mu leen wax tontu lan tontu du seenu njàmbaar du seenu fit ci gàttal maanaam misaal la waaye jëmmi sëriñ bi moo dugg ci ñoom sëriñ bi ci boppam baati na moo dugg ci ñoom ban ñemee taxaw ak buur boobu nga xam ne yëg na boppam tontu ko tontu lu mag loolee. waaye ba nga xamee ni wuy ji nan sëriñ bi mu defal leen ndam ya nga xam ne defal nañu ak teraanga ya seen ndam yooyu dañ koo andilwaatal waa tund wi bokk na ca mag ñi nga xam ne bàyyi ko woon nañ fii ci goxub làmbaay dem fekk sëriñ bi ngir mu defal leen lislaam ñu andiwaat ko ci tund wi ku ni wax Cheikh Ababacar Sadikh Ndiir dëkkan bu sa gii kooku fii ci làmbaay la bàyyee koo wan dem bokk na ca mag ñi nga xam ne bàyyi woon fii ci làmbaay ku ni wax sëriñ ma Yaasin Ka dëkkan Ndondal Koddu Ngay bàyyi woon ci mag ñi nga xam ne fii ci làmbaay leen bàyyi ko wan dem ci sëriñ ba ngir mu defal leen ay ndam ñu andiwaat ko ci tund wi bokk na ci sëñ Dawda Gay dëkkan Kër Samba Gay bokk na ci mag ñi bàyyikoon fii ci làmbaay dem ci sëriñ ba bokk na ci mag ñi bàyyikoon fii ci tund làmbaay sëriñ Aaroon maanaam sëñ Dawda Gay ak aman na rakkam tamit moom it deman na ñoo ñëpp nekkan ñoo xam ne ay jàmbaar la yoo xam ne fii lañ bàyyi koo woon bokk na ca mag ñooñee sëriñ Yuusufa Mbaw Daaru Mbaw gii la dëkkan moom it deman na ngir sàkku ji ay ndam andi ko làmbaay waaye sëriñ Aliou Jaw tamit mbokkam sëriñ Yuusu Jaw sëriñ Yuusufa Mbaw moom it deman na ñoo ñëpp nekk ay kilifa yoo xam ne dañoo deman leen rek leen taxan a jóg nag ban demee mooy fexe alxuraan ñëw fii ci làmbaay ndax xam ngeen ne bokk na ci séesi saytaane yi gën a mag fii ci làmbaay la woon ci tun maanaam fii ci làmbaay la woon nangoo naa ci wala dégg naa ci sëriñ Abdoulahi Diouf mu ne bawal li muy firi mooy bawlu saytaane maanaam tuur ndoxu saytaane nga xam ne lépp lu ndaa misaal ci ak bon buñ ci tuddee làmbaay rek doy na ca misaal lépp loo xam ne daanan ko misaal ci ak bon buñ ci tuddee làmbaay doy na ko misaal sëñ Moussa Ka doy na ci mat na ci seere waaye bi sëriñ bi wootee kenn gënu leen caa njëkk a wuy ji wala kenn ëpp leen ci ab cër mag ñooñu nag la leen yóbboon mooy fexe ba bu ñëwaatee fii alxuraanul karim jolli lislaam yëkkatiku bañatee fay ba abadan te loolee am na loolee mag ña doon wuti am na tey ndax ñoom ñëpp wala ñoom ban ñenn ci ñoom ban demee di jàmbat sëriñ ci misaal di jàmbat sëriñ bi seen soxla liñ bëgg ci tund wi bu ndelsee sëriñ bi da leen a xamal ne loolu ngeen bëgg de mi ngi mel ni taal lislaam ca pincum làmbaay mi ngi mel ni dem ba ci digg géej nga bëgg faa taal ab sébba sawara loola day dina naqaree taal lool waaye nag sëriñ bi nga xam ne taxaw na ci digg géej julli te suuxut kookee day boo xee ne mën naa taal ab taal ca biir sawara ca biir géej loolee manes na koo gëm te taal boobee sëriñ bi taal na ko fii ci tund làmbaay ba mu jolli doy na ci misaal buñ doon lim daaraay alxuraan yi nga xam ne nekk nañ ci tund làmbaay bari na lool tàmbalee ko ci ñooñ mag ñoo nga xam ne njëkk noonu muy sëriñ Aliou Diouf làmbaay nodd bismillah